nañu ngi ñu bàyyi xel foofee ca bitim réew di kontaan ci bu baax a baax les sénégalais de la diaspora di kontaan ci ñoom Ami Ndiaye ñoom Fama Kassé yéen ñëpp ñu ngi gis seen ak ñoom Ndoura Sène ñu ngi gis seen ay bataaxal ni muy yegsee lii nag xibaar la bu ñu jëlee ci kawteef que ni kii di Bass Thioung woykat dafa quitté label bi nga xam ni moom moo di Subatel Jimbori artiste bu mel ni Bass Thioung mu jóge Subatel ñu gis Ibro Nadio jóge Subatel gis Souleymane Awalaay jóge Subatel The Best jóge Subatel The Best Family nekkatuñu maanaam Subatel départ Omaro jóge Subatel départ yi bëri yi am Subatel récemment gis nañ ci taskatu xibaar yi këru taskatu xibaar yi rawatina sunu confrère yooyu di waa Kawtef ñu fëral xibaar boobu que ni kii di Bass Thioung dafa jóge ci boobee label di Subatel Musique. waaw xam nga tey diw jóge na Subatel ndax dafa tax Subatel tas. waaw. départ yu bëri yi du ko tas baax. non dama ne. xam nga tey lenn dong la mooy da ngay dem fu la arrangé pour sa musique fës. boo gisee ni fii arrangé tu la nga dem feneen musique moom ba tey gis nga musique ma wax la dara. est-ce que xam nga musique lu ñuy séddoo la. waaw mais nekkul loo xam ne nii yow da ngay dem rek beru sa ruq ñoom normalement ay diw jóge na fii ak diw dem na fee loolu warta nekk kaa ci musique. est-ce que du label yi ñoo amatul utile njëriñ dara artistes yi. non génne la album ak yooyu rek non tamit est-ce que label yi tam est-ce que artistes yi tamit jëriñ nañ label yi. artistes yi ñooy ut promotion. non waa xaar ñoom ñooy tëgg. ñoom ñooy tëgg tey. mais ki nga xam ne dafa jël xaalisam di financer moom tamit dara la bëgg. parce que kaa ma wax la dara yow mi neex baat te mën lépp ki nga soxla financement ki tamit bëgg dugal xaalisam moom tamit di financer yéen ñaar ñëpp a yem da ngeen di liggéey rek. am na wala amul. moom bu gisee ni yow lii arrangé tu ko yaa ngi dégg. mu ne la fii laa yem yow tamit yow miy way boo gisee ni tamit mënatoo loolu tamit nga bàyyi mais ma wax dara su ñi nga xam ne ñooy financé ubbi ay label am na ñoo xam ne bi ñuy doog a commencé bi ñuy bàyyi tollu ñu woon noonu. am na wala amut. bi ngay commencé laa wax. bi ngay bàyyi tolloo noonu. waaw c'est que label xam nga la moo bon bi ngay commencé. yaa ngi dégg. nga dem ba bi ngay bàyyi toll ni nga toll nga bàyyi ndax ni nga toll kooku moom baaxul. mu def la ni nga doon yow nga xëy bàyyi. yaa ngi dégg. mais bu fekkee ne dalaa def ni nga doon pour man war nga ko mën a def ni mu doon moom. mais su fekkente ne liggéey aussi boo mënee dem ak sa bopp mun nga dem ak sa bopp parce que Bass Thioung moom xale bu ndaw la. demagul fenn. ba pare mi ngi créer ay affaire am indi ci Sénégal gi loo xam ne nii tamit. jafe na pour nit def ko noonu mu koy musique ni mu koy defee xale yi tamit bëgg ko trop. yaa ngi dégg mais defe naa ni foofu mu jógee këram la. d'accord oui. mais départ yi baa du yàq Subatel. non xam nga tey Ibro Nadio jóge fa Bass Thioung. non xam Omaro Souleymane Awalaay ñi ma la limal nii ñëpp Subatel. waaw xam nga tey jii bu dee label Subatel man si sama gis-gis. waaw bu ñu leen dajalee à part defe naa kenn rek moo fa mun a jóge pour bopp bi tamit lange-lange. muy Sidi Diop. muy Sidi Diop ak Pape Diouf. Pape Diouf nekkatul waaw Sidi Diop. muy Sidi Diop. yaa ngi dégg. Bass aussi dara la fa. mais pour man affaire bi Sidi Diop fekk mu ngi fay nekk ñeneen ñi di accompagner xam nga tamit affaire bi tasul ba tey. man loolu laa jàpp daal. parce que am na ko xam ne nii moom. fait que ñu ngi koy tut parce que amoon na ay temps dégg naa Aliou Mbaye Nder bi mu nekkoy Lemzo Jamono. dañ dem bay wooye Aliou Mbaye Lemzo Jamono. temps boobu Aliou Mbaye Nder lañ foogoon mooy Lemzo Jamono. ñoom Aliou Mbaye Nder bi ñu quitté Lemzo Jamono dafa am lu mu fa yàq lu bëri. waaw mais label bi ak artistes yi ak Lemzo Jamono ni mu meloon ak ñoom Fallou Dieng ñoom Aliou Mbaye Nder. ak ñoom Maada Ba yooyu. xam nga lu ma la wax Salam Diallo. ba tey label bi ak artisam yii nii tollooguñu foofu noonu bay bàyyi muy war a mën a tas. d'accord parce que tey artistes yi soxla ñu jàppale leen moo ëpp fuuf artistes yi mën a jàppale seen bopp. waaw. artistes yi yu bëri parce que tey da ngay gis ko xam ne day dugg ci art. waaw mais bu commencé am dara comme ñoom Youssou Ndour ni ñu doon def dajale mu jéem a kalkali wut orchestre parce que Aliou Mbaye Nder bi muy kalkali dafa kalkali jox Demba wutal ko orchestre. mu dem di tëggal boppam mais fii da ngay gis booy boo xam ne li muy am lu ci ëpp su ko da kay dugal feneen fudul wut ay orchestre wala wut ay matériel. mais tey da nga daan gis nit ci benn orchestre
bu njëkkoon nga jékki-jékki gis ko mu am orchestre boppam ni nii laa tudd léegi parce que ñoom Aliou Mbaye Nder dañu tourné tudd Setsima groupe waaw jógee ci Lemzo jamono Fallou Dieng tamit ut orchestre boppam ñoo mujj gi ñoom ñëpp ku ci pël da ngay gis ni matériel lu boppam lay yor di tëgg affaire bi di dem mais booy léegi da ngay gis booy bu bàyyi ba pare te du am matériel waaw ba pare ki ñu njëkk ña bu ñu musaan nekk ci label bi dañ daan téye boroom label bi comme sëriñu daara di ko tarbiyu di fa tarbiyu seen affaire bu seen lépp matee ñu dem mais tey jii da ngay gis yooyu yëpp amatu ci parce que staff bi ngay am est-ce que ñoom mun nañ la conseiller ne la fii da tey boo quitté ci label rek sa yëpp war na mën a mat d'accord mais nga quitté te matut yooyu day indil musicien bi ay kalaj yu ndaw d'accord parce que ñoom dem nañ ba affaire yi ñu jàppee ko ay jaraaf ak GIA léegi boo jógee jaraaf dem GIA rek pour ñoom banc bi nga war a toog doo waroo football xam nga par exemple man dama jàpp ni ay diw quitté na ci label bi diw bàyyi na label bi je pense que am na lu ko war a gën a jiitu nga xam ne mu am statut c'est-à-dire lan mooy critères yi ñuy jëlee nit ki artiste bi xam nga recrutement dafa am solo njañaar tey nit ki bu fekkee ne da nga bëgg a liggéey ak moom lan moo tax dafa am tur boo tax nga bëgg ko boolee ci sa label wa ilaa dafa am benn compétence bu ne ci moom moo tax nga bëgg ko dugal ci sa label léegi nag ñaari yooyu yëpp boo ko tegee tey nga choisir nit ki ci profil boobu tey boo jëlee nit ki parce que dafa am tur mais jàppal ni nit moom comme dollar tey day yéeg suba mu wàcc su fekkee ni loolu moo taxoon ci base yooyu nga sukkandiku woon ba nekkoon da nga koy indi ci sa label bis bu demee ba bës bi jeex nag est-ce que moom ni doo ko wax ni moom da war a jógee ci foofu dem xooliwaat foo xamante ni war nañ ko mën a taal mais bu fekkee ni par compétence nga seetu ci moom ba recruter ko ci sa biir label compétence boobu lu ko yokkul ci sa biir label googu du ko wàññi est-ce que comprendre ba bien sûr kon képp koo xamante ni yaa ngi def casting ngir nit bu xamante ne da ngaa bëgg a liggéey ak moom war nañoo xool ci profilu compétence mais pas profilu tur tey Sidi Diop ku ne xam na dafa ramper ba doon li mu doon Wally on n'en disconvient pas tey bu demee ba nga xamante ne Wally aussi taxawal na labelu boppam Sidi Diop mii tamit ñëw tey nekk ci label bi nga xam te mooy Matar Diop Subatel keneen tamit nañ ko xaar ci beneen label mais tamit problème mu label yépp mooy lan kii ma jël muy sama artiste est-ce que conditions yu favorable yëpp matee na ko xam nga nag tey ji boo demee ci presse art lan moo waral tey ji ndaanaan yu ci bari yu fa nekkoon yëpp génn parce que dañ lay utal date yow bu fekkee ni sentir nga nii sa bopp da ngaa war a génn li ne ci sa biir yaram te ñoom ñu ne noonu pare goo pour ñu génn la sur scène faaw ngay nekk di këral nit ki ba benn instant wala ngay awul nit ko benn instant loolu tamit mu wóor na da ngaa bëgg a génn mooy indi yenn frustration yi le cas de kan Pape Diouf bi mu génnee gis nga polémique bi mu juróon gars yi dañu ne woon kii génn na fee rek day suux anamu ngi doxal titi anamu ak ñeneen boo fi toogoon di koy cité doo fi jógee kon ñoom seen compétence la ñu duggee woon ci label yooyu mais su doon tur la rek je pense que kon titi bi muy toj dëgg après bu xasee ba génn foofu day fay Pape Diouf bu muy toj yëpp bu fekkoon daa génn foofu it day fay mais du woon tur mais compétence la nit ñi nag dañuy jaawale tur ak compétence tu peux avoir benn tur bi mu egg la foo xamante sa jëmm ji sax yeggagu fa tur bi mën na fa nekk de mais day dem ba benn instant tur bi day raf léegi lan mooy base tur bi lu koy jëmmal mooy nga am li nga xamante mooy compétence bi tax tey Jimbori mi ngi nii y a combien de gens qui réclament Jimbori lan lañ ko toppee est-ce que tur bi la du tur bi la muy dégager la le contenu qu'il a loolu mooy doomi aadama bi kon tey label yëpp statut bu ñu war a taxawee dëgg mooy su may jël nit ki ci ban base laa ko war a jël compétence lay doon wala tur la bu dee compétence la nag nekkatul loo xamante ni wàññeeku ci moom la performance lay am te performance boobu label bi moo ko cay dooleel ci moom bu dee tur bi la nag bu xasee ba fay rek après tamit dem na waaw day dem yoonam xool yi keneen ko mën a